salaamaaleykum. yéen ñëpp kan moo ciy bëri. ron vert rek ko. waaw mayu nga ko de. ah. non non moo mën a tooñ de dégg nga xamee wuñu ko. taxaw. Kaaw Gourdin benn nit lañ ko may. waaw xam nañ loolu. waaw mais dama ne. moo tax may laaj yéen ñëpp kan moo ciy bëri. xam nga Kaaw Gourdin. xam na ko de dégg nga wi tooje dégg nga yéen kenn mënu ko kenn mënu leen a xàmmee mbëri. ah Ousseyn dégg nga de. ayca ñëw. Kaaw Gourdin la de gaay. yéen egsi na. Kaaw Gourdin moom Sénégal Diaspora TV. arrivé de Kaaw Gourdin gaay arène nationale ah. face to face bégaay Kaaw Gourdin arrivé de Kaaw Gourdin ngay am gaay. aja gaay gaay eta gaay dernier réglage de gaay. damaa xam nan leen gars yi waaye yéen ñëpp ñoom police yi bàyyi oui ma bégaay yow dee nga may kenn léegi boo sotti sangoon fii nga sotti ndax après nga ñëw ma instant commencé rek kenn ngay àndal waaw gis nga bégaay ñëw na gars yi mu ngi noonu de ñëpp ne fii la ñëm xoolal kenn kay ànd ak ma gis ko aca gars yi bégaay arrivé na bégaay la tey de bu Baye Fall bi la maye tey de bégaay ñëw bégaay noonu de gars yi Kaaw Gourdin ngi nii Baye Fall bi la ko maye waaye yow ñun duñ bëre ku mbër bu am mbër bu kenn xamul yàlla kat waaw dama jël non na leen kon ne métier waaye ah dama kon ne sa métier waay baba la os man sama néew ci mu ngi nii waaw waaw bu Baye Fall bi la maye tey
waaw xam na ko wax nga xam nga. Bécaye kan moo war a ñëw. waaw booy yi waaw mais Korka day daal. waaw baax na waaw. Korka day daal. Bécaye la. daa am ay mbër ay booy ma ne la Korka day daal. Kaaw bu ne yëpp garaaw mais Korka day daal. kan mooy ñëw. Bécaye la de kan moo war a ñëw loolu la mu ngi leen koy laaj rek. aca gaay aca de supporter arrivé de Bécaye la. Voilà voilà loolu bon bi mooy demee si biir gars yi dañu tere si biir. aca gaay aca maa ngi ciy wax de gaay arrivé de Bécaye la gaay festival su bu mag bi Bécaye Kaw Gourdin gaay c'est Momo Production. Bécaye kese ñu dem. Billahi 1 million ñu teg yow bu la neexee yow nga téye xaalis. Bécaye kese ñu Bécaye dañu Kaw kii daan ko Kaw du Kaw daan ko ni nga sa numéro ni nga sa numéro ni nga sa numéro ni nga sa numéro billahi gëm ñu wax billahi gëm Bécaye Kaw Gourdin. waaw bu simee ko la nga xam ne dem ñëw gën a jeex. dafa voyagé woon de gars dem ñëw gën a jeex. bu diggee si géew bi. billahi wala lu mu leen wax xaalis ku leen neex ñu jox ko. saa fi laa la Kaw aju